képp koo xam ne jàpp nga ne loolu fàtt na kon mënoo gëm ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa fekk Serigne Touba barab di waxtaan ak moom ci ay mbir. li ma leen ci bëgg a xamal mooy yonent bi fekk ci Serigne Touba képp ku ko weddi yaa ngi wàññi daraja, yaa ngi diingat, yaa ngi sosal yonent bi. lan moo tax dangaa bëgg a wax ne li yonent yàlla Musaa manoon ba fekk si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nga xam ne moo leen gën ñoom ñëpp mënu ko. yonent bi man mii mën na maa fekk si, waxuma nag Serigne Touba keneen ak keneen ak keneen, mën na fekk képp koo xamante ne ni mu ngi téye ci biir lim woote woon. dafa ne te xalaw ilaa kalimatin, ñëw leen wuyu si baat bii, te baat boobu kat sawaa in baynanaa wa baynakum, man ak yéen ñoo ci yem kepp. képp koo xamante ne ni jàpp na ci baat boobu, képp ku jàpp ci